koo xam ne nagay dee muy daanu yës yi moom nga reyee aw bëyam yóbbu ay xaram naanum soowam maanaam loolu moo koy gën a metti si bakkanu nit ki. daa am lu sew lu garaaw lu xew ab Baay Faal nan lañ koy dóore ba lu firsale nga ànd ak nit ngi xeex ñu rey ko nii nga tiim ko ngay dem di dugg si néeg di naani soow sa conscience ndax tranquille na. ñoom pël yi wax loolu waxuñu dëgg loolu du lu wér mënoo ànd ak nit ñu ne ko tëll bal mu faatu. alhamdulillahi wa sala bada ala lasi bihi lana huda bada bi haamirin ibni habidi rahmani wa bi abi maslamatal xawlaani bi jaahi mikaila abdi nihama wa nafiyal ijxal misla xaysin karama wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi haajata kulli muslimi barke Tuuba ak borom bisimilah. macha allah mu nekk nuyoo boobu gàtt bu am solo kon nag dañuy tàmbali li nga xam si ni moo di waxtaan wi dugg ci sujet bi directement ñu fas yéene waxtaanee li nga xam si ni moo fi jaaroon. jafe-jafe yoo xam si ni Baye Fall yi amoon nañ ko ak population bu Touba ñenn ci ñoo xam si ne ay pël lañ ba nit ñàkk ci bakkanam. lan nga ñu ci mën a wax ci loolu. loolu li ma si mën a wax bari na dëkk bii ba ko borom Touba di sanc jaamu yàlla tax mu sanc ko di dëkk boo xam ne dafa bero sëriñ bi demut ci ay géej wala fu am ndox wala fu am àdduna mu sanc fa dafa ñëw fekk joor gu wow kong tàng bari yoo maanaam bari poussière suuf si niin mu sanc ko ngir jaamu yàlla ngir xam ne jaamu yàlla yombut te jaamu yàlla ginnaaw yombut doo ko defe foo xam ne béréb boo xam ne dafa bakkane te sëriñ bi loolu mu wax na suñ boroom natal na ko bakkan natal ko àdduna natal ko maanaam iblis booy xool sax jëmmi Touba rek ñaare ku fi dem ba am noo nar a mel ndax dañuy wax ne Touba mu màggatum woyu du fi amee Touba nag ngir sëriñ bi li mu bëgg mu am la Cheikh Abdou Lahad Mbacké sama turandoo waxoon na suñ bakkan lan ci gar ñun suñ bakkan lan ci gar ñun moom jëmmi Touba ngir mu jàkk jëmmi Touba ngir maanaam lépp normal ku fi nekk bàyyi tux bàyyi tëgg sabar bàyyi sol lu gàtt bàyyi jëw bàyyi fen bàyyi rambaaj di jàng alxuraan di jàng xasida sax si bëgguk sëriñ bi ñun loolu lan fas yéene te insha allahu rabbi loolu moom ñun ñii di wax suñ bakkan lan ci gar te insha allahu rabbi moo leen gone yi ndaw yi ma yilif yëpp dama bañ ba dama leen a boole si ñu bokk si ñi nga xam ne ñooy saytu liggéeyub dëkk bi ñoom am na si ñoo xam ne sax danoo bér mooy ñi ni woowee waa xabar daas nga xam ne dañoo bokk si liggéeyub dëkk bi bari na gone yoo xam ne maa leen tàggat di leen jàngaloo ay xasida ñu nekk sama daara si liggéey boobu leen bokk kon man liggéeyub sëriñ bi moom dama see fas yéenee jëm kanam waaye fas yéene wu ma see dellu ginnaaw waaye daa am sew-sew bu am it suñu fallu sew-sew bi am mooy dafa bari dëkk yoo xam ne Touba dafa dox ba yegg fa te ginnaaw Touba dafa dox ba yegg fa am na si ñoo xam ne dañuy siisu gi ñuy siisu mooy maam seen suufu maam soosu sancaan yi yegg ndax bari na dëkk yoo xam ne fii Touba dafa dox ba yegg fa dañ daan fay ndox mooy rëbina mbedd yooyu nga daan gis ñu xëcc ko si pénc mi di jaay 20 litres ñaar dërëm wala 20 litres ñetti dërëm wala 20 litres ñeenti dërëm di jaay siwa ñaar dërëm bari na si dëkk yoo xam ne boo fa demee nii maanaam dafa am man xam naa dëkk bu ne fii Touba dox na ba yegg fa mooy fi ñuy wax Daaree Siin maanaam dañuy jënd ndox dañuy fay ndox te Touba dox na fa ba yegg fa kon dëkk yooyu nga xam ne nag Touba dafa dox ba yegg fa loolu ab sew-sew la loolu it Baye Fall yi dañ koo war a bàyyi xel te xam ne maanaam dëgg la nag Ablaye Wade ay jamono yokkoon na si Touba 15 kilomètres carrés côté bii ba mu des côté Mbàkke bi doo xoolee sax Mbàkke maanaam Touba du koo wër fi ne Ndindi bokkutoon si Touba Daaru Salaam Touba fi ne mëdd na ko maanaam nu mu tudd bustaan gii si yoonu fi mooy fi ñu def hôpitalu Xaadimul Xaadim bi fi ne Touba romb na ko Daaru Karim naka noonu te moo ne yii nii yépp borom Touba ba muy sanc dëkk bi daa joxoon dëkk yooyu seen borom ndigal ngir maanaam ñu sanc dëkk bi ñu wër dëkk bi ba pare di fi julli si àjjuma dañuy wax ne sax da leen a wax ne na ngeen sanc sama dëkk ba te bu àjjuma jotee ngeen ñëw julli si fa Sëñ Mbàkke bu sa jiita leen mag ñooñu loolu la leen waxoon boo xoolee tindoo déeg yëpp léegi bokk na si biir Touba kon bisimilah loolu daal ab sew-sew la te nan ko bàyyi xel waaye nag ñoo ngi jaale Baye Fall yi di leen massawu di leen wax ne mboolem li Sëñ Touba ma sa bëgg rek Seex Ibra Faal def na ko kon ab xandoor nag ni olof di wax naan xandoor bu daanoo si aw waar wàcc na ab Baye Fall nag bu nee ko téll bal mu wàcc moom si ndigalul Sëñ Touba wàcc na pël moom naka jekk ab àll si la dëkk daal ndax dama bari ay xariti pël bëgg maa wax
ndax ba jamonoy baax sax pël aw nagam da ko daan tiim nii muy wéq di bëgg a dee maanaam du ko rey ba ni nag wi seeg de wala da nga daan gis pël aw nagam day dee muy daanu yës yi koo xam ne nagay dee muy daanu yës yi moom nga reyee aw bëyam yóbbu ay xaram naanum soowam maanaam loolu moo koy gën a metti si bakkanu nit ki parce que pël moom maa bëgguma sax am na yoo xam ne bëgguma see dugg daal ndax daa bëri sew daal ñoom dañ koo soofantal gi nga ko soofantal yaa gis nit daa am lu sew lu garaaw lu xew ab Baay Faal nan lañ koy dóore bala firsale nga ànd ak nit ngiy xeex ñu rey ko nii nga tiim ko ngay dem di dugg si néeg di naani soow sa conscience ndax tranquille na loolu du lu wér ñoom pël yi wax loolu waxuñu dëgg loolu du lu wér mënoo ànd ak nit ñu ne ko tëll bal mu faatu sa conscience may la ngay dem di jël ay xar ak di rey ay bëy ak di naanum soow mel ni yow ki dee maanaam benn waay la nii wala koo xam ne maanaam bëy la wala xar pël yi nag moom ba jamonoy baax aw nag aku bëy leen gën a fonk si nit loolu nag moom na leer loolu ñun ñi xam cosaanu pël xam ne ba jamonoy baax pël moom nag la gën a fonk si doomu aadama loolu nag duñ si sori moom waaye lu metti la ndax nit moom dafa foor goo xam ne suñ boroom doomu aadama la gën a fonk si lépp lu mu bind suñ boroom ba muy sàkk dénd bi doomu aadamaa tax mu sàkk ko suñ boroom bi muy bind biddiw yi di bind maanaam weer wi di bind jant bi di bind malaayika yi maanaam di bind kawnu bi doomu aadamaa tax mu bind ko kon loolu soofantal ko ku ko soofantal dangaa jàngut ba pare sa xam-xam dafa soriwut ndax loo xam ne lu yàlla bind moom la si gën a fonk kon kooku ku ko soofantal rek amoo xam-xam jërëjëf. waaw sama jàngat da mooy borom Tuubaa moom yelloo naa am lu ne ndax koro bi muy bind xasida ak Matlabul Fawzayni fii kër Serigne Saliou gi nekk dégg ngeen si xëssa yu wér ne njaay àll ak gaynde dàq na ko bu ne maanaam si ñu déggul maanaam fokaseer ak gaynde dàq na fi fokaseer muy mbaam àll ba mu ñëw ba si jël ay tànkam teg ko si mbaggul sëriñ bi sëñ bi xool ko gaynde gi dëpp danoo wax ne foofu daa am lu ñu fi wax li ñu fi wax mooy si jëmmi sëriñ bi mu xoolee gaynde gi daa wax ne fokaseer bi daa ñëw làqu si sëñ bi daa na làqu naa si ki nga xam ne ku làqu si moom raw àdduna raw alaaxira loolu mooy mbaam àll mi maa ngi juum naan njaay àll mbaam àll laa bëgg a wax mbaam àll mi gaynde gi dàq ba mu ñëw ba si sëñ bi mbaam àll boo ko moom fokaseer lañ koy wax beneen bi des mooy gaynde gi bi mu nee jàkk sëriñ bi dafa wax ne jub naa koo xam ne du tas yaakaaru nit àdduna ak du tas yaakaaru nit yomal xiyaam muy fii mu binde Matlabul Fawzayni nga xam ne dëkk la boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne mbooleem li may tere si dëkk bi mi ngi si Fawzayni mbooleem loo leen gis ma di ko def si dëkk bi mi ngi si Fawzayni daana ba ilaa yawmi diini la Sëriñ Abdou Lahad wax na Matlabul Fawzayni képp ko fi toog xilaaf ak Sëriñ Tuubaa di nga ko ubbi xool si li nga war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa tëjaat ko kon gaynde moom buñ ko joxee Sëriñ Tuubaa wàcc na waaye nag gaynde yi nag daa am sew-sew bi si am muy dëdut àddiya ku xam pàkk aan wala nga xam pàkk ñokk la ko baa war ngaa xam ne sawaay mi kan moom gaynde yi sax waaw kay Abdoulaye Seck moom nga xam ne moo fi indi gaynde yi man sax yaa ma waxu turam miinuma ko ndax man daanaka du ma siiful ay politique ak yooyu actualité yooyu daanaka bàyyiwuma si xel maanaam Abdoulaye Seck moomu gaynde yi mu fi indi indiwu ko ngir joxe ko àddiya dane daa am comme genre yooyu la fi bëgg a def Touba di fi yar ay gaynde ay comme ya am ay ñàkk la ko baag ak ñi am ay pàkk ànd ak yooyu doon ñëw nag doon ko won sëriñ bi noonu la demee ñu bari jàpp ne da koo joxe àddiya waaye joxewu ko àddiya na leer it ba tey. ku wax Sëriñ Abdou Lahad wax wàllum ñaan ku wax Sëriñ Abdou Lahad wax wàllum sunguf yi ku wax Sëriñ Abdou Lahad wax wàllum kaaraange Sëriñ Abdou Lahad loo ñu mën a wax ci wàllum sunguf yi nga xamante ni si ni yaa ngi koy joxe. laaj nga question bu am solo ndax man sax sama lépp na leer alxuraan la xasiday borom Tuubaa yi li ñuy wax asraaru xasida Sëriñ Tuubaa daf ma ko jagleele su ma bokkul si ñu ko dàq Tuubaa boo nee premier maay deuxième asraaru xasida maa ko fi dàq loolu Sëriñ Tuubaa dogal na ko beneen bi des mooy li ñuy wax asraaru quraan ak li ñuy wax xilmul nujoom ak li ñuy wax xilmu xawaatim ak li ñuy wax xilmu ramli loolu suñ borom dafa dogal ne
mbooleem xam-xam yooyu nga xam ne moom la nit di peek maanaam ñu door koo mën a woowee maanaam seexul asraar suñu boroom dimbali mën a ba xam naa ko. beneen bi des li ñuy wax xam-xamu ñaan dama koo dond si néeg ndey dama koo dond si néeg baay bu dee sama wàllu néeg baay alxuraan lan xam ak moom wàllu nóoraani yu lan xam. sama wàllu néeg ndey nag samay maam ñu si bari xamoon nañ xam-xamu sunguf waaye sunguf nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne askan wu ne gàncax yay sax sa réew mën dëkk moo leen di jariñ. gàncax nag day ñetti façon dafa am li ñuy wax xas mi am li ñuy wax reen bi am li ñuy wax doom bi am li ñuy wax xob yi. lenn lu si nekk nag dafa am jamono joo xam ne la muy faj am na garab goo xam ne li xas mi di faj reen mi di ko faj xob yi di ko faj moom la doom bi di faj waaye am na garab yoo xam ne maanaam wutee na. jëmmi gàncax it ngeen bàyyi xel turu garab woo dégg dafa composé ak aw turu yàlla wala dafa composé ak ab aaya alxuraan wala dafa composé akuk salaatu alal nabi. fi ne boo jëlee xaadiru boo xoolee moom ak daqaar ñoo tolloo. daqaar maam sungufu daqaar mi ngi fi xaara sax ma wan la ko maam boo xoolee xaadiru sungufu daqaar a ngi nii boo xoolee xaadiru yaa xaadiru ak sungufu daqaar ñoo tolloo maam daqaar boo ko bindee bind xaadiru ñoo tolloo. fi ne boo bindee wa yansaruka allahu nasran xasiisan boo ko xoolee daal di xool maanaam sunguf soo si ñuy wax waswasoor nga xam ne moo nekk nii di maam waswasoor ñoo tolloo muy yow suñ borom na nga yombal li jafe. fi ne boo jëlee sexaw maam sexaw boo ko jëlee sexaw nit ñi dute leen xam fi ne boo jëlee sexaw jël turu yàlla wi ñuy wax suqabiidu yaa suqabiidu boo ko xoolee moom ak sexaw ñoo tolloo. li tax may leeral lii mooy ñi nga xam ne dañoo xamul xam-xamu sunguf bu nekk da ngay dégg nit ne xam-xam bu ñuul du sunguf xam-xam bu leer la. ndax booy jàng histoire yu yonent yàlla Suleymaan wax nañ ne si ak mujjam bi mu nekkee baytil muqaddas yi maanaam chaque jour suñu borom day saxal ak garab googu malaaka day ñëw na ko garab gi nangam lay faj xob mi nangam lay faj reeñ bi nangam lay faj xas mi nangam lay faj Suleymaan bind jox nit ñi. te it kenn ku ne xam na ne si Baye Fall yi ni ñu doon leeral nii sax maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor kenn ku ne xam na ne li ñuy wax xam-xamu garab ak xam-xamu junne da koo amoon bu baax a baax wax na ne ku mag ki ku tedd ki wala Cheikh Ibra mës sa sañ ci benn dëkk te maam Saliou fanaanu fa lu mu gàtt ñetti guddi kon xam-xamu sunguf fi leen ko fekk. waaye sunguf yi nag day sunguf yu efficace mooy sunguf yu mel ni xaax cooy li mel ni ndimbali li mel ni maanaam kati jànkoom lu mel ni maanaam fuuf lu mel ni maanaam ngolañ lu mel ni maanaam keng lu mel ni maanaam enkleng lu mel ni maanaam mattu kéwal. sunguf yi am na juróom-ñaari sunguf damay bàyyi ñaari am na juróom-ñaari sunguf yoo xam ne man suñu borom dimbali mën a ba ku ma ko liggéeyal ak maanaam ak xay sunguf yooyu maanaam benn bu si ne lu sax sib armeel lay doon. est-ce que yaa ngi may dégg bu baax buñ ko liggéeyee ba boole kook leen koy booleel maam xay gu sax si armeel mbéb gu sax si armeel ndimbali lu sax si armeel fuuf gu sax si armeel maam buñ ko boolee ba boole kook bàmmeelu nit koo xam ne dafa accident suufu nit ko accident buñ ko suulee suuf si boole kook moom am na aaya alxuraan yu ñuy bind ak saaru alxuraan yu ñuy bind maanaam boole kook moom insha allahu rabbi maanaam boo ko sangoo lépp lu la waay def day dellu si moom te boo tëddee guddi da nga koy gis. beneen bi des it boo ko suuroo lépp lu mu bañan ko ba duñ ko suuroo si biiru kër da ngay dem ba si àll ba nga suuroo ko fa ndax lépp lu mu fekk si yow da koy dindi. ba pare it dinañ si faj maanaam rab ku mu sonal wala saytaane nitu guddi fi ne fuuf kenn ku ne xam ne maanaam ku saytaane sonal muy sunguf si képp ku saytaane sonal maanaam am na nu ñu koy liggéeyee maam saytaane bu la jàppoon boo ñëwee si sensé bu ma la ko defalee nii nga xeeñtu ko si sensé maanaam bu la saytaane jàppee day deñ da ngay tisyooli si sensé te mag ñi li ñu daan xamee ko saytaane jàpp mooy sunguf suñ la def doo tisyooli. lii nag sungufu mango la mango nag ñëpp xam nañ ko si kaaraange waaye nag Sénégal moom dama jàpp ne mango moom lekk la rek sànni xoox bi waaye xam-xam dafa am mango sunguf la soo xam ne du ay caaxaan fi ne mango moo jàpp
moo jàpp maam miim gi 40 la keef gi 20 la hal kubéer gi 5 la muy mango loolu xam nga lu mu doon 40 ak 50 ak maam 40 ak 20 ak 5 ak alif gi ko xëcc kon mango kon day taxawee 66 di allahu mooy li ma la doon wax sànq ne la mango maam turu yàlla yi dafa composé ak garab yi mango 66 la taxawee ni nga xamee ne winit 66 la taxawee ni nga xamee ne maanaam noonu sunguf su si ne ak liñ siy liggéey xam fi mu ne am na secret bu ñuy wax saba muy secret bii secret saba xanaa ma dimbali sama mbokki sëriñ si rek ñoom ginnaaw dañuy sàcc xam-xam te daanaka ñi si xam dara bëriwul dañuy fekk nit di def kii rek ñu jël ko secret bii mooy secret saba ubbeekoo ko tax a jóg ubbeeku rek moo ko tax a jóg ak bayre lu nit tëju secret bii boo ko sangoo ak li muy àndal bokk na si sunguf yi muy àndal juróom-ñaari sunguf yi muy àndal waaye nag benn rek laa siy wax juróom-ñaari sunguf yi muy benn ngi nii di béréwél ngel pël yi di ko wax timin fi ne sunguf sii nii ñax mi si taatu dex lay sax te ku ne ndox xam ne xéewal la na ñëpp bàyyi xel ne maanaam sunguf sii lii rek laay wax si li muy àndal sëriñ waaw bisimilah ndeysaan maanaam leer rek lay àndal béréwél ngel bee ak waswasoor lay àndal am na geneen sunguf nag gu muy àndal ba pare sunguf am na secret bu ñuy wax dof bi du ko wax juróom-ñaari sunguf la noonu lañ ko tënkee dof bi du ko wax maam tey moom si sunguf rek laay wax li tax may leeral damaa bëgg a leeral ne ñun xamee xam-xamu nóoraani yu noonu lañ xamee xam-xamu garab ak gàncax ak sunguf lii nag ñëpp xam nañ ma si ku gis yi ma si takk nii muy bàgg bari na yuñ siy liggéey yoo xam ne képp kuñ ko liggéeyal gisoo bàgg bi allahu lañ si bind boo xoolee allahu muhammadu rasulullahi lañ si bind allahu muhammadu rasulullahi moom lañ bind si per bi te loolu allahu muhammad rek 158 la allahu muhammad 158 la moo jàpp iyaaka naxbadu allahu muhammad it liñ si mën a liggéey daa bari waaye jëmmi bàgg nag moom nga xam ne nit ku ne bàgg nag bu ma si duggee damay dugg si biddiw te bëgguma woon a dugg si xam-xamu biddiw waaye xam naa dinaa def émission boo xam ne dinaa si leeral bàgg leeral façon biddiw yi am ak façon burju yi ni muy dawee ak waxtu yi biddiw yi di daw ak doomu aadama bisu nafsoom ak bisu wërsëgam daal di jàngale it maanaam lan mooy biddiw ak nit ku ne liy saraxam lan mooy ay couleuram lan mooy njariñam ndax man nag seetit na ñëpp bàyyi xel man bu may seetal nit damay jël sa rabu néeg ndey jël sa rabu néeg baay jël sa malaakam kaw jël sa malaakam suuf jël sa rawxaan jël sa xuddaam jël sa iilu jël sa tiisu ba pare daal di jël say couleur xam sa tabixa xam sa nature xam sa lépp nga xam ne lu ma la wax si seet du deñ loolu it na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax kon Sëñ Fallu ñu ngi lay ziar bu baax tey ñaan suñ kàddu fekk la si jàmm wasalliyan ala nabi wasallimi wax di bi ajata kulli muslimi barke Tuuba ak borom